asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu dolli daal dolli wér dolli jàmm dolli naataange si réew mi tey nag li tax ñu am mbégte pour toogaat ak yéen surtout pour waxaat ak yéen dalal xel yi wax leen ni incha allah rabbi réew mi dana am jàmm dana am dal xewal dana fi wàcc te mbégte dana am xam nga coow li dafa baloon fan yi si diggante Sénégal ak FMI mais def naa ne démb si altine gis ngeen le président Diomaye mu dalal le Fonds monétaire international muy FMI ak le président de la commission de l'UEMOA muy monsieur Abdoulaye Diop nag defe naa ne xam ngeen ko ndax nekkoon ministre du budget au temps de Abdoulaye Wade xam nga FMI moom defe naa ne léegi leer na pare nañ pour liggéey ak Sénégal defe naa ne leer nañ ko si anam yu leer nañ xam nga boo xoolee banque bi tax ñuy wax fii muy BCEAO ba ñu ko sosee donc état yi dañ doon xëccoo koy jiite maanaam le gouverneur sama gouverneur lay am gouverneur bu BCEAO bi Côte d'Ivoire kii Senghor bàyyi ko ñoom mais ni leen nag siège bi Dakar lay nekk xam nga Senghor moom da doon borom xam-xam di borom xel ndax présidence bi moom amul solo mais siège bi bu nekkee sa réew defe naa ni da nga am yu bëri yoo bénéficié woo muy impôt yi ña koy liggéey it ñi si ëpp xëy na dañ sosoo fii seen carburant fii lañ koy jënde seen logement fii lay nekk personnel même ba ñuy liggéey ak ña ñuy jël seeni kër ak ñaangam sàngam ay Sénégal la ñuy doon kooku dafa naan avantage la si réew mi kon booba loolu sama gisoon bu noppi nag leen président de la commission UEMOA aussi Sénégal lay nekk Sénégal lay doon te ñun kooku ñun ñoo ko moom ni Côte d'Ivoire di désigner kii le gouverneur BCEAO noonu la UEMOA joxe cëru présidence bi Sénégal benn année lañ ko ñàkk muy au temps de Moussa Touré bi Moussa Touré nekkee te liñ ko xañ Moussa Touré boobu bi muy compétir daanaka Sénégal ko jàppalewul au temps de Wade ndax booba mi ngi doon xëccu pour nekk candidat à la présidentielle loolu xam naa ne xawoon na naqari kii ba mu écarté ko ba benn malien bu ñuy wax Soumaïla Cissé ñëw jiite loolu nga xam ne Sénégal la ko moomoon cër boobu muy président la commission UEMOA ginnaaw bi nag lañu demaat ba jotaat ko ba kii ñuy wax Abdoulaye Diop bi nekkoon na fi def naa moo fi nekk ba léegi sax Abdoulaye Diop Hadjibou Soumaré jaar na fa kon kooku tey moom la président de la République recevoir démb si altine ji ak aussi une délégation du Fonds monétaire international bu ngeen xoolee BCEAO boobu nag ki ñuy wax Abdoulaye Fadiga boo ko ni fa njëkk a jiite Alassane Ouattara jaar na fa Charles Lekona Bani jaar na fa Henri Mele Koné kooku mooy actuel vice-président Côte d'Ivoire tey moo topp sës rek si président Alassane Ouattara ba si Jean-Claude Kassibou ñooñu ñoon jaar si présidence su actuellement moo fa nekk lii di gouverneuru BCEAO tey nag Abdoulaye Diop mi nekk présidence commission UEMOA moom la président de la République dalal te xam ngeen ni UEMOA nekk na lu am solo su organe de contrôle de surveillance des États membres de l'UEMOA
muy union monétaire union économique et monétaire de l'Ouest africaine muy espace bu am solo boo xamante ni c'est un espace intégré voilà et harmonisé au sein duquel est assurée une libre circulation des personnes, des biens, des devises, donc voilà, des capitaux, des services et des facteurs de production des États membres. Donc loolu nekk na organe bu am solo su ñu gisee nag Sénégal tey namul dara xam nga réew mi ni mu wutee réew yu bëri damay joxe ñaari exemple rek boo jëlee tey jii Cameroun Amadou Ahid Diop moo fa nekkoon Paul Biya mi ko remplacé depuis 82 ba léegi nii mooy président bi moo fa nekk 82 ba léegi ñaata at la c'est 43 ans de présidence xam ne kooku kenn mënul wax démocratie di wax Cameroun boo jëlee Côte d'Ivoire tey xoolal li fa jaar lépp rek boo fa def weer bu waa ñëw fa njëkki Henri Konan Bédié ñëw indi fa l'ivarité coow loolu nga déggoon naan ku sa bàyyi ak sa yaay nekkul ivoirien doo jiite pour écarter Alassane Ouattara ñu gis loolu Robert Gueye ñëw daaneel ko Robert Gueye moom si popularité déchu si la Gbagbo ñëw Gbagbo Ouattara di ngeen seen coow li ñu gañe ko mu jël ni du dem ba li si xew si ba Guillaume Soro boobu ànd ak Ouattara ñu jël ko li France jàppale leen Ouattara boobu moo fa nekk tey jii di créer laat ñeen ñi aussi ndax moo écarté Guillaume Soro ba daax ko mu dem Charles Blé Goudé bi nga xam ni nekkoon na ministre de la jeunesse su Gbagbo tey jii ñu ngi koy écarté aussi ba si Tidiane Thiam bi nga xam ne fon double nationalité France ak Côte d'Ivoire mu annulé bu France ñu accepté ko mu gën am président ñu ko commencé di créer danañ du ivoirien Sénégal la ndax Thiam ñi mu sant kon nga xam ni loolu du modèle de stabilité Sénégal nag bu amee moom yooyu yëpp jaaru si tey réew mi boo xoolee mosoo fi dégg coup d'état mosoo fi dégg yenn coow yi dinañ yuuxu ba tegante dënn mais toujours rek jàmm yi mucc kon réew moomu modèle de stabilité la bu ngeen gisee tey jii ñu mën a liggéey gars yi xamante ne ñeneen soxla ñu c'est parce que stabilité bi ñu am la dama jëlee sax richesse yi mais stabilité bi mooy jiitu jàmm ni mooy suñu or mooy suñu jamaa ñun Sénégal mosoo fee dégg boo di compter mosoo fee dégg kenn gisoo ko frontière bi nu leen nit ñi nu leen lañuy duggee waaw jàmm jooju nag moo ñu may li ñu am tey ba coow mosu fee am ndax dal ñëpp loolu mooy doole Sénégal tey li tarixa yi yëpp di bare lépp jàmm fi am kon loolu mooy suñu or mooy suñu jamono ba tax na jàmm jooju nag moom la FMI gis tey ak aussi lii contrôle bi ñu def wala ni mu xam ne ñii ñëw nii tey dañoo jóg pour defar réew mi te it caaxaan tax na jóg te it dañu war a nar a tënku si jubanti loolu moo encouragé gars yi ba tey ñu ne pare nañ pour liggéey Sénégal kon lii dañ koy sant yàlla bu baax a baax xam ni nag li ma leen waxoon rek réew mi moom si kàttan yàlla dana changé incha allah dana changé te xale yii day ils ont muy Diomaye Sonko ils ont la tête sur les épaules du ñoo xamante ni góor daf leen jommal ba daf leen tiital toog ak dem nañ ñamale mais nag li ñu war a def moom nañu gëm ni bañ def nañ ko def mooy soppi mu teg sa raay ba keneen ku ñëw mu yomb si yow kon ñiy coow def naa ni mën nañu riggal xam ni yi ñuy wax yëpp wax yi naq sa mais le véritable li am solo dëgg mooy liggéey réew mi te gaa yaa ngi si waaw ku booboo nag nga rafetal rek di jàppale leen si te xam ni incha allah rafet nañ jot lool rafet nañ jot am nañ yaakaar si ñoom kon lii lañ doon leeral rek di wax ne nag incha allah rabbi bu demee dana ñëwaat si benn émission en direct si suñu yenn chaîne YouTube muy Pajtal TV si ngoon ngeen kan au-delà 18h daa ñëwaat si lii lëmb ni coow li fi ne muy l'accident vasculaire cérébral
muy AVC nag daañu si indi ay bagages yu am solo bu subaa ngeen kar ñëw kon yàlla na yàlla dolli jàmm dolli daal dolli wér si réew mi